أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رق هجاء لدقائق العلوم وللغوامد وسيرني فهيم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحنا أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثلها يا بر يا عليم يا منور قلبي النوير أراما يبصر barke borom Tuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi topp fii ci seen chaîne Touba Allemagne TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bi di Serigne Touba ak koor ñi ñu leen ko waxe woon ñu di ci waxtaanee Serigne Touba ak weer wu màgg wi jëf yu màgg yi mu ci jëf tatagal gi ma ko daan tatagal buy ñëw xasida yi mu ko daan tàggoo buy dem teraanga yi mu daan defal jaam yàlla yi ci weeru koor wi ak xasida yi ci sëriñ bi taalif insha allahu taala jotaayu bee weesu ñu ñëwoon ak yéen ci cosaanul weeru koor ci weeru koor ba mu sosoo ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaamu yenent yi nañu ko daan woore ba ci Seydina Muhammad bi ko yàlla farataale étape yi nga xam ne weeru koor jaar na ci tey nag ñu ñëw ci xasida goo xam ne sëriñ bi moo ko taalifoon di ci dalal weeru koor ak di ko ci wax ahlan wa sahlan ni ki nga xam ne noonu la nit ki di waxee ganam ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam ne weeru koor ak weeru gàmmu ak lépp lu yàlla màggal sëriñ bi du ko jàppee espèce wala mu jàppee ko loo xam ne maanaa la loo xam ne lu amulum xel la waaye dafay mel ne doomi aadama la koy jàppee ba tax na da ngay gis buy wax ak weeru koor day mel ne jëmmi doomu aadama lay waxal xasida googu nag mooy xasida ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi muy xasida goo xam ne sëriñ beeg ko taalifoon bi muy nekk ci géej gi mën nañu wax ne ñaareelum atam ci géej gi ndax 1895 la dem ci géej gi 1897 ci la taalif xasida ak yaa xayra dayfin ata loolu moo ngi dëppoo ak 1315 te loolu moo ko waxal boppam ci biir xasida gi muy ama xaysachin sëriñ bi taalif xasida googu di ci leeral wàccuwaayu weeru koor waaye di ci leeral solos weeru koor ak mel na koy xamal jullit ñi ne leen weeru koor weer la woo xam ne wu ñu war a tatagal la wu ñu war a dalal la waaye du weer woo xam ne boo agsee rek ku ne jàpp sa bopp naan wuy sama yaay jàpp ne ñi sant Sàll ak ñi sant Caam jàpp ne weeru koor moom bu agsee rek musiba agsi na sëriñ bi nag daa mel ne gis-gisin boobu la bëgg a dindi waaye tolluwaay bi mu toll boromam ba lépp lu boromam jox wàccuwaay sëriñ bi jox ko wàccuwaay ndax waxoon naa ci jotaay yi weesu ne li suñu borom wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajibihi doomi aadama jëfam yépp moo ko moom ba mu des koor ndax koor man yàlla maa ko moom te maa ko koy fayal xasida googu nag sëriñ bi def ko ci at moomu xasida gi am na geneen xasida goo xam ne dañuy jàpp ne ñoom ñaar sax daanaka ay seex lañu muy xasida ak yaasal bushaaraati ndax sëriñ Tubaa ci njaareem dafa mas a jàngulu xasida ak yaa xayra dayfin ñu jàng ko ba noppi mu ne nañu jàng mbokkam ma muy yaasal bushaaraati sëriñ Tubaa ne leen ñaari xasida yooyu de ca géej ga laa ko defe woon genn gi dama cee teeru weer wi gi ci des dama cee tàggu weer wi waaye maa ngi leen di seedaloo ci yàlla ne diggante ñaari yaa yooyu muy yaa xayra dayfin ak yaasal bushaaraati diggante ñaari yaa yooyu gisuma fi lu cin di togg waxuma laak di ko mos muy lu doy waar di lu kéemaane di lu metti ndax sëriñ bi muy ne ci tukkib géej gi am nañu wax ne yenn saay sax ab xaal la daan dogee yenn saay du ko am yenn saay cari garab lay dogee loolu la sëñ bay jaxate naan ko daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax foofale Bàmba kon xasida googu la ñu fas yéene jàngat tey muy xasida ak yaasal bushaaraati bil ayat yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi sëriñ bi nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima sëriñ bi lépp lu muy daf cay jiital turu yàlla ndax yenent bi nee na kulli amrin zibalin lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar mépp mbir moo xam ne moo am solo la boo ko tàmbalewul bismillahi day dog du àgg ca yàlla julli ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam it la cay toftal ndax sëriñ bi lépp lu muy def donte ab lettre la dana tàmbalee julli ci yenent bi wala mu tëje ko julli ci yenent bi bu fekkee lettre boo xam ne la jëm na ci ab jullit
ndax bu jëm ci bi yéefar daganul nga di ca def turu yenent bi wala turu yàlla ndax doo xam fu muy mujj mën na koo sànni ci pobelam moo tax sëriñ bi tàmbalee ci turu yàlla teg ci julli ci yenent bi alayhi salaatu wassalaam daal di wax ne xadistaha la ramadaanul muazzam ramadaan bu ñu màggal mi day teeru na allahumma inna xalili wa xabibi shahra ramadaana xadistaha la yowmal isnayni yow yàlla sama xarit bi sama soppe bi di weeru koor mooy li ma la wax rek ne la Sëriñ Tuubaa weeru koor daf koo jàppee comme jëmm da koy traité comme koy wax ak jëmmi doomu aadama ndax yow yàlla sama soppe bi sama xarit bi di weeru koor day teeru na bisub altine la teeru ban at ama xamsata achara wa thalaasimiatin wa alfin atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ba mu teeroo wa raxabtu bihi ba mu teeroo yaatal naa ko wa sallamtu alayhi ma nuyu ko bi haadihi alqasidati ci gilek xasida gii ma muy yaa xayra dayfin ata fa taqabbalha minni kon yow yàlla na nga ma ko nangul wa barik lii fiha na nga ma ko barkeelal wajaalha fawqa zanni fi daari ne na nga ko def mu kawe sama njortu ci ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira daal di wax ne allahumma rabba ramadaan yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay borom weeru koor ndax yenent bi moo ne woon bu weeru koor teroo na ngeen ñaan yow yàlla na nga ma musal ci weeru koor musal weeru koor ci man te muccal ma ci biir weeru koor daal di ne ko allahumma rabba ramadaan yow yàlla yow mi borom weeru koor sallim li ramadaan muccalal ma ramadaan weeru koor wi wa sallim nii li ramadaan te nga muccal ma ñeel weeru koor wi wa sallimhu minni te nga musal ko ci man maanaam bu ma ci def ci biir weer wi dara loo xam ne bu yomal xiyaamee weer wi mën a taxaw fa kanamu yàlla ne ko diw mi daal war maalul ma woon defoon na ci sama biir jëf joo xam ne bëggoo ko yow yàlla wajaalhu mutaxabbalan te nga def ko muy lu ñu nangu yow yàlla suñu borom daal di tàmbale xasida ga nag yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi yow mi nga xam ne yaay ngën ci gan gi nga xam ne dikk nga àndaale mbégte waaye àndaale renfort maa ngi lay dalal jàmm te di lay yaatal goo xam ne kenn mënu koo tekk ci ab lim la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xerat taati wa sadadi yow weeru koor yàlla boo diñ doon gan goo xam ne gan gu ñu màggal nga di ñu ziar si ba faw nag waaye saa bu ñëwee fekk ñu am ay teraanga di la teral waaye teraanga yi ñu lay teralee du ay mis wi ak i ganaar waaye topp yàlla lañ lay teralee ak ay jaamu yàlla bi xiraat taati wa sadadi muy jaamu yàlla topp yàlla ak tege ci am njub la zilta muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi yow weeru koor saa boo ñëwee yàlla na nga nekk ku ñu màggal fi suñu borom mi nga xam ne amut benn buur bu dul moom kenn du ko bokkaale wa inda ahli tuqa nga di ku ñu màggalit fa ñu woy ragal yàlla ya wal ilmi ak worom xam-xam ya waaye war rashadi ak ña nga xam ne yàlla dimbale neen ba ñu tege ci ak njub la zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin la zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi yow weeru koor yàlla boo deñ mukk di faj ay aajo yàlla boo deñ mukk di far ay bàkkaar yàlla boo deñ mukk di dàq lépp lu dul yàlla fa sunuy xol yow weeru koor wa saafidan kulla shaytaanin bi ma maahu wa mutxifan li zawil ixsaani bi safadi yow weeru koor yàlla suñu borom wax na ne saa bu weer wi ñëwee ci làmmiñu yonentam bi saytaani dañu koy tëj Sëriñ Tuubaa ne yow weeru koor yàlla bu mu deñ yàlla boo deñ yow weeru koor saa boo ñëwee daal di jëng saytaane tëj ko mook ñamu àndal waaye ñi nga xam ne ñoo ngi ragal yàlla nga di leen dolli ay xewal wa mutxifan li zawil ixsaani bi safadi wa mushiban kulla ahzanin nadiqu biha yow weeru koor saa boo ñëwee yàlla na ngay dindi bépp njàqare boo xam ne doon nañu sonal wala doon ñu xatal fi dëhri afidatan yaa musiban nakadi bépp njàqare boo xam ne doon na xatal suñuy xol yow weeru koor saa boo ñëwee yàlla na nga doon ki nga xam ne yaa koy dindi wa zaidan kulla aamin ma nafuuzu bihi min juudi mugnin karimin naafiin zayadi yow weeru koor yàlla boo diñ di dindi
lépp loo xam ne lu yëlut la waaye yàlla boo diñ at mu jot nga di ñu dolli loo xam ne danañu ci amee ay ndam danañ ko tuufoo ci tabeek suñu borom gi moom moomu nga xam ne mooy jariña ji waaye di jariña ci ay dolli ab jaamam yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli war raadi loolu la weeru koor gëne weer yi ci des Sëriñ Tuubaa ne ko yow weeru suñu borom mi nga xam ne ci sa biir lañu yàlla suñu borom maye guddi gi nga xam ne moo gën alfu shahrin muy moo gën junni weer ci sa biir lañu ko suñu borom maye moo tax mu ne ko yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri ci yow lañu suñu borom maye guddi laylatul qadri gi nga xam ne zaatil fadli mooy borom ngëneel yi moom laylatul qadri war raxadi waaye mooy borom naataange gi moom laylatul qadri Sëriñ Tuubaa nag ne ko inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fii ka isaadan bila awadi yow weeru koor na nga seede ci yàlla ne dama laa bëgg-bëgg goo xam ne du dama bëgg dara ngir yow wala dama laa bëgg ngir dara déedéet dama laa bëggug jëmm waaw za talabin may sàkku min maliki ci sa borom mi yàlla isaadan mu di ma texeel rek ak di ma dolli mbégte fii ka ci yow bila awadi ci lu dul dokk kon sëriñ bi li ma wax sànq ne daa jàppee weeru koor daanaka mu di jëmm waaye buy wax ak moom boo fekkewu tàmbaleeg wax ja fekk rek mu ne ci digg wax ja da ngay jàpp ne sëriñ bi doomu aadama lay waxal te fekk ne weeru koor lay waxal ne ko za tawbatin fii ka aydan maadiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi ne ko weeru koor li may def ci yow mooy saa boo dikkee dinaa tuub ci yow ci sa biir di wéy ci lu baax di tudd yàlla ak di ko sant di jàng alquran ngir jëm yàlla miy kenn ilayhi qad tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarki dadi ne ko yow weeru koor duma bàyyi ba nga agsi may doog a tuubal yàlla ak di jéem a góorgóorlu déedéet weeru rajab ak weeru shaabaan fu ñu teroo fa lay tàmbalee di la waajal di tuubal yàlla ngir waajal la yow weeru koor ndax kat weeru koor day taw suñu borom buy taw te ndab li koy def doo bàyyi bañ ne yekk nañu cin la nga doog a raxas say bool sëñ bi ne ko ca rajab ak shaabaan lay tàmbalee raxas samay ndab dikk yow weeru koor boo ñëwee daal di may tawal daal di ma cay defal ay xewal ilayhi qad tubtu fi shaabaana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad li bi tarki dadi li shad bi axzi kitaaballahi fii ka huna ila irtihaali yowma sabti wal ahadi yow weeru koor na nga ma seedal ne jàpp naa téere bi yàlla bi tey jii laa ko jàpp muy fii ci àdduna te duma ko bàyyeeti mukk li shad bi axzi kitaaballahi fii ka huna jàpp naa ko moom téere bi yàlla bi waaye ci weeru koor laa ko jàppee fii laa ko jàppee ila irtihaali ba bis ba may dellu di tukki di laxas yow ma sabti wal ahadi bisub samedi ak bisub dimanche muy bisub gaaw ak bisub dibéer li shad bi axzi kitaaballahi fii ka huna ila irtihaali yow ma sabti wal ahadi washhad bi hubbika hubba zaati ya amali wa kun habibi yow mal hawli wal kamadi na nga ma seedeel yow weeru koor ne man kat sab soppe laa ku la sopp laa na nga ma seedeel sopp googu yow mi nga xam ne yaay sama mébét yaay sama yaakaar na nga nekk it sama soppe bis ba nga xam ne ca la tiitaange di daj kàpp doomu aadama yi waaye bis ba nga xam ne ca la njàqare di daj kàpp doomu aadama yi yow weeru koor bis boobaa na nga jóg seede ne sab soppe laa woon inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi daal di koy tëjee baytub ne ko yow weeru koor na nga seede man Ahmadou Bamba ku la bëgg laa te bëgg googu amul benn tricherie muy al ghish amul ghish kon na nga ma seedeel ne ku la bëgg laa bis ba nga xamee ne ca la suñu borom di dajale jaam ñi waaye yow weeru koor na nga seede ne ku la bëgg laa kon maa ngi lay dalal jàmm yow weeru koor daal di cay tegaat julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëjee ko xasida gi muy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadha al yawma yawma mudiyi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifaatin wa taqabbal minni alhamdulillah sëñ bi daal di wax ne yow yàlla jullil ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te sëlmal te nga nangul ma sama xasida gii te nga def bis bii muy bis bi nga xamee ne ci lay départ nag dootuma are du am are mukk ci lépp loo xam ne da nga koo bëgg yow yàlla te boo ma gee sotti mukk wala may xool ko ma féete gannaaw kon bis ni ko tey naa tàmbale soobu ci saw lef rek ne ci saw yoon yow yàlla dootuma dëpp dootuma geesu ko may sànni ay xeer wala képp koo xam ne danga maa féete gannaaw
kon xasida gaagu noonu di xasida gi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi muy xasida goo xam ne sëriñ bi teeru na ci weeru koor tatagal ko ci dalal ko ci jàmm jàppee ko comme kuy wax ak doomi aadama kon mbokk yi loolu rek tegtal la ci ne sëriñ Tuubaa ku joxoon weeru koor yitte la ndax sëriñ bi xalimaam dafa riche ndax dama koy faral di wax ne koo xam ne nee na daay xalimaam daawam ji muy bindee mook dereti gaaña xare woon Badar bañ tuur seen deret ñooyam ay xalimaam ngërëmal yàlla la ay këyit yi muy bind ngërëmal yàlla la kooka buy bind rek la muy bind ñor na ko waaye la muy bind am na solo fa yàlla kon loolu day wane dayob weeru koor waaye day wane dayob sëriñ bi ak ni mu fankee lépp loo xam ne dafa jóge ci yàlla wàcc ci doomu aadama yi ni nga xam ne noonu la suñu borom waxee ne koor maa ko moom moo tax sëriñ bi fonk ko ngir li muy alal yàlla kon suñu jotaayub tey loolu lañ leen ci indiloon muy xasida gi yaa xayra dayfin ñu di leen jox dig daje ci beneen jotaay insha allahu taala ci sëriñ Tuubaa ak koor wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu